jërë ngeen jëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu ak di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tamit ñëwaat nañ fii tey ci àll bi nga xamante ne moom ngeen miin àll bi nga xamante ne moom ngeen xam yéen ñu ngi leen nga xamante ne yéen a ngi suivre suñu chaîne bii di NSTV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara tey jii nag ñu ñëwaat fekk suñu mbokk mi nga xamante ne yéen miin ngeen ko ci suñuy écran miin ngeen ko ci suñuy chaîne muy Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy tey ñu ñëw ci àll bi tey kenn ak li nga xamante ne moom la ko résultat yi di jaral mooy li nga xamante ne moom la ñuy faral di wax bis bu yàlla sàkk xam ngeen ko bu baax a baax yéen a ngi koy gis ngeen naaj bi ni mu tàngee nii mu jaral ko mu bàyyi lépp loo xamante ne mu ngi koy def ci biir këram lépp loo xamante ne client yaa ngi koy wër mu jaral ko mu dugg ci biir àll bi xuus ci ñax bi ndox meeg lépp ngir résultat ak garab yi mu jaral ko lool tey ji nag ñu ngi ñëw ci biir àll bi pour am ay garab yoo xamante ne war nañ ko waxtaane tey ji ni kenn war ñu ko présenté bu njëkk bi mooy kàddu yéen a koy gis noonu ci biir ci seen écran kàddu bi nga xamante ne daal bëri na ci loo xamante ne kenn bëggul xam na ko ci te dina ko ci wax bu baax a baax ñu ngi leen di xaar bu baax a baax beneen bi mooy péex garab bi nga xamante ne moom mu ngi noonu tamit yéen a ngi koy gis suñu écran ñu war ci waxtaane kenn bëggul tey jii nii ñu war a yaatal bu baax a baax ñu wax ñu lan mooy péex ak lépp loo xamante ne moom lay def bu baax a baax Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu yàlla jërëjëf mbokk mi. jërë ngeen jëf mu ngi noonu kon Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy nuyoo na ñu war a dugg ak moom ci biir waxtaan bi xam ngeen bu baax a baax li nga xamante ne junj naa leen ko léegi muy garab yi résultat yi mais kenn avant ñuy dem ci garab yi kenn 10 minutes yi lan moo tax 10 minutes lu ko waral ñu jékki-jékki rek 10 minutes damay gis nit ñi di faj ay di joxe ay résultats lu ne mais kenn ñëw rek indi 10 minutes lu waral 10 minutes. waaw xam nga avant tout yàlla suñu borom moom mooy séddale nu ko neexee te mooy joxe cër nu ko neexee te dama mës a dégg ci sama sang sama ruux ki ma amul ku dul moom mu ne moytu leen ñaanu doomu nitu leer am na ñaanu doomu nitu leer yoo xam ne même bu doon wax la ci gannaaw dëgg suñu borom teg ci loxo mu dem dafay am njaboot nag fooy tolloo ak ñoom wax naa ko keroog waxate ko mooy rawxaan bi nga doon neex na lool bi nga jàng ci tur yàlla am na doole mais bi nga doon judd ak moom ba màgganoo ak moom il est meilleur bi ci dàq nag mooy bi équilibre yow yaa koy mujjee note ci li nga bëgg force sa lay dox mënu ci dara soo la ko jox la 10 minutes mu jox la 10 minutes soo la ko 5 minutes mu jox la 5 minutes parce que lim soxla yaa ngi koy def bu rayee nag laajee nag di nga rey nag bu laajee giléem di nga rey giléem bu laajee xar di nga laaj gàtt moo tax ma la faj bala nga koy def faaw nga toog ci lu ko jar moo tax ma ne du ma cas social mais li ma fa jaral lu ko ñuy toog ci photo yi xam naa waxtu ak heure ak bés te su ma jóg ci kàttan naa lépp moo tax lu ma liggéey ci fukki minutes yàlla teg ci loxo macha allah kon gars yi loolu dañ ko doon ubbee ci waxtaan bi Kenn Bëggul nee na ci fukki minutes lay liggéey te yaakaar naa ñi nga xamante ne ñooy jëflante ak moom xam nañu bu baax a baax li muy wax kon dañu jàll directement rek kenn ci li nga xamante ne moom la ñu war a waxtaane tey muy kàddu dañu la gisoon benn émission nga junj kàddu tey ñu ñëw nag ci kàddu bi dañu bëggoon nag lépp loo xamante kenn da koy wax ci émission ñu koy topp benn par benn di xool garab yeeg lépp ndax yàlla may na ko du mel noonu kon kenn kàddu tey luy kàddu waaw xam nga kàddu buñ si doon waxtaanee garabam fii ba suba tamit du jeex xaj na garab bu nekk rek dañ ciy junj quelques points rek jàll ci leneen mais nee naa la muy kàdd muy peex biñ fas yéene waxtaanee garab bu si nekk mën naa ne te toog faja wax la ci junni façon yu bokkul moo tax toujours ma wax la ne li ma yor nit jàngalu ma ko parce que nit amul xol boobu ñett laa boole man koo am mooy ndey ju musoon nangu te musul ngàb bu ndabul fay ba pare dajoon coono dafa la allahumma ak barke kilifa moo tax lu ma wax ci garab du rate bon kàdd bi nag dafa am ñetti façon yu ko tax a jóg bu dee comme ni ñuy liggéey ci wàllu ñaan am na lu ñuy liggéey ci rab li ñuy liggéey ci ren bi noté ko rawaxaan bi bu dee wàllu seet dong connexion am dafay leer nañ bu dee tamit côté jigéen ñi nga xam ne dañuy sëy ci kër maanaam amuñu fa jàmm parfois nga gis couple boo xam ne ñaar dañuy bëggante mais parents yi ne du fi amee malheureusement seen cofee da leen yóbbu foo xam ne sëy bi xas na fa su ba pare mais nga gis mag moo xam ne xolom feexut mu ne sëy bi du fi amee soo baa régler situation mën a nekk ci lu gaaw ci kàddu bi bu dee xeex dong wala duma wala nga toog sëy te kenn du la buuseloo il est meilleur bu dee tamit côté wàll ñi nga xam ne dañu amee estomac wala ulcère bu të carte bi donc am na lu ñu ci liggéey ak ñam bi boole ko pataas bi même bu dee ulcère lu mu të fi ma la ko joxee ci même pas 10 minutes lay seppe ko mu dañ mënuñ ci dara yàlla rek te man waaye du nit voilà jërëjëf. macha allah kon kenn pareeguñu ndax ulcère ak estomac sonal na adduna du ma ne Sénégal yi kese mais sonal na adduna bi yëpp koo tourné ñu ngi la koy jàmbat ak yu demee noonu kon ñëw mi nga xamante yaa ngi am ulcère di seetaan suñu chaîne bii di NSTV xam ngeen bu baax a baax fan ngeen ko war a fekk Kenn Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy mu ngi poste Thiaroye table Tivaouane fi nga xamante ne mooy arrêt jaaykatu ngooñ bi boo ñëwee ba foofu boo laajtee rek xale bu gën a tuuti mën na la yóbbu ci këram numéro yaa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi kenn dafa am loo xam ne da nga koy junj te il faut ñu dellu si waat ci mooy jigéen bi nga xamante ne mu ngi sëy ci biir kër te amu fa jàmm te nga wax dara ci kàddu gi yow da ngay yëg wala kàddu gi nan la dem bëgg a découvrir lu mel dafa am xam-xam yoo xam ne bu la ko yàlla suñu borom di jox
du tàggu ndey du tàggu baay mooy xool ku ko neex rek mu tànn ko suwaa ko jox ko nee naa la maintes fois ba tey garab li ma ci xam wala muy tomb wala muy turu yàlla ñëwuma ci borom bejaaw yi moo tax même soo amee ci man cofeel ba di ma jox turu yàlla tamit dama la waaw teeku rek ak respect bi mais du ma ko jëfandikoo parce que li may nàmp xas naa ko nàmp ba pare di nga kàddu bi tey ba lay wax ne rek par exemple tey kàddu bi bu dee tey wàllu xeex kenn ëpp ko ci doole moom it waaye tey garab boo gis muy jël xeex rek du moom une seule personne mooy dem il faut am na ñu ko war a sponsoriser il faut nga génn waxtu ak heure ak bés xam kañ la ak fan la ak naka la parce que nag yastaruuna bi ayati laahi samanan xalila waaye fii qulubi maradun fa sha'anuhum lahu marada il faut yàlla dégg la ba noppi nga soog ko mën a am voilà. macha allah kon dégg ngeen bu baax a baax a baax yow mi nga xamante yaa ngi toog sa salle dañu seetaan seen bi nga xamante ne mooy NSTV dégg nga bu baax a baax xam nga jàng yeen problème ngay am sa biir néegu sëy xam nga yeen jafe-jafe nga ciy am kon bu fekkente ne yaa ngi dund lu mel noonu rek dawal seet si ko muy nii ci biir poste Thiaroye tableau Tivaouane boo ñëwee rek yaakaar na sa solution dina fañ beneen bi mooy peex ñi naan ko peex ñi naan ko feex kenn garab bi lan la yaakaar naa moom nga tey nii sama waaw xam nga peex dafa am secret bu doy waar ba ci am ndax xasaa rabbi an yahdini sawa as-sabili moo tax ndax yonent yàlla Moussa alayhi salaam bi mu dem suñu kër maam Suayb ayat boobu la ko suñu borom joxoon moo tax même ñi nga xam dañuy tukki soxla yóbbal xasaa rabbi an yahdini sawa as-sabili il est meilleur mais moom nag dañ koy sponsorisé ak peex moo tax c'est rare la ko tukki kat di jël dem torox même ñi nga xam ne dañuy tukki kat peex mooy seen yóbbal c'est rare la ko nit di jël torox ku ko yóbbu da nga am yóbbal ci kàttanu yàlla mais ni mu soutenir nit nag lay dumaa nit parce que la message la ka bal wax xawlun maxruf moo tax parce que dafa am ñaari secret yu ko sponsorisé benn bi dañu wax ne peex maanaam am na mag ñuy wax sax ne ñi judd àjjuma ñoo ko moom mais képp ku judd àjjuma lépp valable na ci yow moo tax même fajkat yi wax ne duñu laal bis garab bi su àjjuma mbootu ngay des rek mais bu mbootu yi ma tey àjjuma ngay daax a génn te lu ma liggéey ci àll bi du rate yàlla def loolu mais peex ni mu amee ci côté yóbbal dafay liggéey wàllu ubbi en même temps dafay liggéey wàllu aar mais bu dee boole tamit sëy bu am problème jafe-jafe yàlla da ciy dénku trop mais bu dee moom ci côté wàllu boole kenn du ci liggéey di ko takkaloo nit déedéet dafa am côté yooyu ci ay tomb rek nit ki sangoo ko nga xam ne tur yi def ci biir yaramu nit ki du diis boppam du métti te du tayal te faaw nga neutraliser sëy bu nekk yoon ci kàttanu yàlla mënuñ ci dara. macha allah dafa mel ni loolu am na solo laal na foo xamante ne tey jii nag yaakaar naa ni feebar la ci biir réew mi mooy sëy yëpp yëngu na te xamuñu exactement lan la xamuñu lan moo tax nit ñi changé wala jikko yi wala nangam ak nangam da dafa mel ni moom tamit am na ci solution tax am na loo xamante ne junj na ko ci te muy peex garab bi di peex xaw ma peex la xaw ma feexul voilà kon donc yow mi nga xamante ni yaa ngi ñuy seetaan te nga xam am ay jafe-jafe yooyu noonu boo ñëwee ba fii poste Thiaroye tableau Tivaouane gis numéro yaa ngi noonu di affiché ci baaru écran bi kenn bëggul Seydi Mouhamed Moussa Wassim am na ci solution dañuy dellu si waat foofu léegi nii yaakaar naa loo xamante ne day nekk loo xamante ne daal dañ ciy wax tuuti nga indi ci leçon de morale muy lan mooy waral des fois sëy di yëngu kenn waaw xam nga àdduna moom mooy li ma la waxoon démb laay waxaat avant tout mooy il faut nit ñi dellu si rafetal xol parce que di nga xol c'est très important ci nit ki xol su baaxee lépp baax su bonee lépp bon ni ñu posé question réew mi lu tax sëy yu bëri 2 ans 3 ans contrat yi jeex mooy la ma la waxoon keroog lay dellu si waat bépp jigéen bu dugg ci biir néegu sëy am nga rab bu dee góor am nga rab mais ñaari rab bu ñu àndut il faut couple am problème bu fekkee parfois nag sentiment bett na leen ba ëpp leen doole parfois nga bëgg a dugg ci say parents yi ne la déet parce que rab yi àndut wala wërsëg yi àndut su boobaa tojtal mi ngi fi waxoon naa ko waxati ko lu mënul nekk rek nit ki moo xamul fu mënul jaar parce que yonent yàlla Moussa alayhi salaam dafa taxaw jàpp ne mooy ki ëpp xam-xam ci àdduna suñu borom nag kaay ma xam la jaam boo xam ne bien vrai que Moussa yaay am wax yu wax ak suñu borom direct mais xabir ba da ngay seen jaam rek la mais dafa dëdd pouvoir pour suñu borom demal mu jàngala xam-xam mu jàngu ci téere xam-xam boo xam ne kenn du ko jàng ci téere sa nga may réglé lu say bàyyi mënul réglé moo tax lu tëw ma mën ko lijjanti parce que jàngu ma ko ci téere yi moo tax foofu duñu jógee foofu tamit mooy que ne li mu wax nii yaakaar naa ñu bëri dinañ koy dégg des fois nga gis ñaari nit ñoo xamante ne muy couple ñu dem ba sori ñu dem ba war a sëy war a dox seen diggante parents yi na loolu mënul am parce que lii ak lii moo tax rab yi àndul wala nga dem ci seetkat mu ne la baaxul kon su ma déggee bu baax kenn lu mel noonu bu amee yow bu ñëwee mën nga décanter situation non tojtal dafa am wax naa ko waxati ko maintes fois naa leen bépp couple bu nekkut wala coow guddi coow bëccëg ci même jour laa koy régler ci kàttanu yàlla yenn fan faites attention waxoon naa ko waxati ko dafa am ñett ñoo xam ne kenn bëggul mu leen a satisfaire doomu catu lal digg bu lal jële bu lal parce que wax naa la maintes fois ne la doom yu bëri ñi ngi fay bor bu ñu lebul woon ku ñulug yekk am na doom yoo xam ne mënuñu am bànneex ci àdduna faaw ñu daj coono bien vrai que suñu borom dafa bind àdduna ci ñaar la xad xalaqal insaana fii kabat dama bind nit tàggat ko ci coono
mais ci kaw coono rek am na ñoo xam ne waruñu am coono mais bu amee coono ñoo ko teg seen bopp parce que nit ku ne li nga jiire ngay bay voilà. macha allah daf mel ni yéen a ngi enjoy émission bi macha allah wax dëgg yàlla yéen ñi koy seetaan yaakaar naa seen xol yaa ngi féex te yéen a ngi gis bu baax a baax li nga xamante ne noonu la koy waxee li ma ci gën a neex mooy yéene la koy waxee wax dëgg yàlla mu nekk koo xamante ne garab yàlla daf ko ci may bu baax a baax xam-xam du loo xamante ne daf koo for wala loo xamante ne dafa reñe jaar boo leen xoolee li nga xamante ne moom ngeen di gis nii rek yaakaar naa ku koy gis rek dina xam ne lii du caaxaan te du lu n'importe qui moom moo koy def wax dëgg yàlla kenn ñu ngi ci suñu catu émission bi lan nga bëggoon ñu laaj la ko te laaj ñu la ko lan nga bëggoon wax leeral ko te leeral waaw xam nga moom laa doon wax sànq rek ji nga tobb bii ma la doon expliqué sànq muy tobb xarañ moo tax nga xam ne garab xaw a doy waar parce que keroog waxtaan nañ ci garabu xarañ ren bi ak garab bi li njariñam mais tey tobb bi ngay gis nii bu dee sëy dong kenn ëpp ko ci doole moom it maanaam sëy bu dee kattan ci sëy inaa sababnal maa shabba moom lañ ko sponsorisé moo tax même bu fekkee nit ki man ñoom doyut wala salaamaaleykum jàng yi jeex il est meilleur kenn ëpp ko ci doole moo tax bëri na ñoo xam ne toog nañ am jafe-jafe sëy pendant 13 ans 10 ans su ma la joxee garab ci même journée yéen tey doon nañ changé na mënuñ ci dara yàlla rek ci mën dara waaye du nit wax dëgg yàlla gis ngeen ko bu baax a baax ki mooy si kenn bëggul bi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ba léegi dañ leen di joxaat adresse bi rek table Tivaouane poste Thiaroye boo ñëwee ba ci jaaykatu ngooñ bi rek bu fekkente ne Dakar nga jógee balaa ngay table poste Thiaroye la boo fa jógee ne boo passé table poste Thiaroye rek ci arrêt bi ngay yem boo ñëwee boo duggee ci biir xale bu ndaw mën na la yóbbu biir këram kenn bëggul ngi noonu démb joxe nga bonus wala tey joxe nga bonus wala suba da ngay joxewaat bonus tey dañuy laaj ki nga xamante ne soit day lekk te du gaaw a rees li muy lekk du gaaw a rees lan moo koy waral ak lan mooy saafara muy bonus. waaw ñoom ñoo yem même atte xam nga lekk wudul gaaw a rees estomac ulcère rek yëpp xeetu jàngoro bi leen laxasu muy xeetu jàngoro bi ñuy wax bët waxoon naa la fi ñu ne bët seetkat mënu ko gis petaawkat mësu ko gis tombkat mënu ko gis bët il faut nga am rawaxaan bu équilibre moo mën na ko seppal ci yaram mu nit te mënu ko doy waar xam nga liggéey mën nga ko toj mu dem mais bët ni seen ngi soxlaa pouvoir lañ soxlaa pouvoir ñoom seen pouvoir mooy xëy jàpp naa otage diw sangam moo tax même bu la jàppee otage yow muy nit mu jaral la nga def la warul def sa affaire la waaye nit warul weesu nit mais képp koo xam ne yàlla da laa nattoo nga amee comment dire li wolof di wax ne maanaam ulcère wala estomac boo xam ne maanaam dafa la xaw a sonal fexeel nga doomu taal rek bu sedd guy bu gëmm bi tibb ci benn doom rek benn dànk benn ñaar ñett sànni ci ndox la ci des nag moom xaayaan ko dégg séeréer dama ko àggale. macha allah am na solo kenn pareeguñu yéen ñi nga xamante yéen a ngi suivre tamit gis ngeen ko bu baax a baax dégg ngeen bu baax a baax li nga xamante moom la wax ci feebar yooyu noonu am ci loo xamante ne des fois da koy maye wax dëgg yàlla may ngi nañ leen loolu macha allah xol sedd léegi nag kenn kàddu bu mujj lan ngay tàggoo. waaw di jaajëfal bu baax wax NSTV rek di ñaan suma borom bépp cofeel boo xam ne rek jàmm mus na ma ko ëmbal defal nga abonné ñu fa kenn bëggul voilà su ma waxee ba jeexal sa bàkk ma wala ñaan lu ma ki ma amul ku dul moom muy Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha lu mu dund ci àdduna doyut bu soxlaa benn ruux kenn bëggul ngi taxaw ci kàttanu yàlla wa ma salik alay bi asisin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jërë ngeen jëf mbokk yi kon yéen ñoo ko gisandoo yéen a ko suivrandoo bu baax a baax dégg ngeen bu baax a baax li nga xamante ne moom la développé ci wàllu garab dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne moom la wax ci wàllu jikko moom ngeen bu baax a baax li nga xam ne moom la wax ci wàllu lépp loo xamante ne daal gis ngeen ko bu baax a baax am na ci loo xamante ne des fois ñun duñ koy mën di wax waaye nag yow mi nga xamante yaa ngi ñuy suivre dawal poste Thiaroye table Tivaouane wala nga jël numéro yaa ngi noonu ci affiche yi barre écran bi kenn bëggul Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy lépp loo xamante ne jaaxal na la ci wàllu feebar ak lu mu mënta doon rek boo ñëwee yaakaar naa di nga am solution bu baax a baax ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant di gërëm bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoo la ñu àndaloon ci liggéey bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah